social da ngay liggéey di social mais waxuñu nga sàcc alali jàmbur ba pare di social loolu du social. gars yi ma ñëwaat vidéo bu gàtt rek xam nga jamono yi ma nekk Touba yëpp maa ngi di ñaan Adama Fall waruñu koo bàyyi justice daa nooy dama ne borom gaal guy tàbbi géej di nappi jën ñaanoo yàlla dajee ko yas mooy jënu dex yu ratax yooyu ñaanoo yàlla dajee ak moom ay ngot dégg nga ak jën yu seer yu baax yooyu yii ngay wër Adama Fall lu sibul yorut lu mu lekk ku ko tëj da nga ko dimbale ndax yorutum dépasse gis nga ñooñu tooñu ñu réew mi justice jigéewul sax nooy gis nga ki xam li muy def ak ki xamul li ñuy def bokkuñu chaque jour ma ne nañ leen yem suñu domaine te bañ a dugg ci domaine u jàmbur justice du suñu domaine te ñoom liñ xam ba di ko def saa yu ñu wanee résultat ngeen xam ne ñii xam nañ lu ñu xamut ndax tey bu leen neexoon ñu jàpp Adama Fall dugal ci kaso ban sëriñ la ñoo amal yéen Farba Ngom ak Adama Fall ku leen ci gënal Tahirou Sarr Adama Fall ku leen ci gënal Lat Diop Adama Fall ku leen ci gënal dama ne ñooñ duñ cible réew mi ñeen cible réew mi mooy ñi sàcc milliards réew mi ñooñu mooy cible justice nag lim ci war a def mi ngi koy def fii duñ fi jàpp nit ngir injustice duñ fi jàpp nit ngir tooñ ko duñ fi jàpp nit ngir ko monter les dossiers dañ lay jàpp nga def nii Farba Ngom def yëkk sa xaaju alal teg na ngir ngeen bàyyi ma nangu ne moo def Tahirou Sarr nangu ne moo def mu nangoo fay caution pour ñu bàyyi ko mu ñibbi ñii la justice di liggéey ëllëg kenn du ko mën a jam baaraamu tuuma doxal leen ndax xam naa li ma wér te wóor mooy fii may wax ak yéen jamono ji jamonoy baadoole yi nguuru baadoole yi la maanaam nag baadoole amut mais waxin la déggin la laaj baadoole daal mooy ko doylu ci réew mi boo nangoo sàcc nangoo jaay sa ngor dootoo doon baadoola waaye nag kooka mooy baadoola kat nangoo sàcc nangoo jaay ngorom koo koy baadoola waaye ñi nga xam ne yoruñu amuñu taay jàmbaar lañu nguur gi seen nguur la ndax ñii ba ñëwee ba léegi yéen xam ngeen ne laa amoon wone na xëy dajji quartier jàmbur xëy toj kër jàmbur xëy jàpp doomi jàmbur jugal ci kaso bi ci maali foro xam ngeen loolu jógee na fi de fii ku defut jàpp ñu la xam ngeen ne loolu jógee na fi de kon nag na ngeen xam amaat confiance bu baax ci seen justice su réew te ngeen xam ne lii ñuy doxee doxin bu baax la te man gëm naa ne jàpp Adama Fall téeméeri Adama Fall jàpp mennam Farba Ngom ba ko gën ci réew mi waaw bàyyi leen ñuy wax rek kuy tiire bu say bal jeexee nga noppi kuy wanteer bu sa bagage jeexee nga laal dem ñibbi waaw tëjub robinet nag tëj wan baa ko gën a assuré ndax ñoom Adama Fall ay robinet lañ waaye boo leen bëggee tëj ca wan ba ngay dem karaj ndox mi du bari ba robinet bi xelli waaw wan ba nag mooy ay Farba Ngom ay Tahirou Sarr ak ñeneen ñiy waaj a dem sa waay réew mi dana neex de am na ñeneen ñuy waaj a dem ñoo xam ne dinañ génn lim boo xam ne da ngeen di fàtte sax ñi toog ci rajo yi saagaaka xaste da ngeen leen di fàtte ndax xam ngeen ne ñaari fan yi fàtte ngeen ku mën a taxawoon di saaga fàtte ngeen ko ku taxawoon di xaste fàtte ngeen ko ñeneen beneen loo ngi ñëw nag bu gën a pire loo bi ñu jàpp dugal ci kaso bi te ngeen digloo nag réew mi dana neex dana baax insha allahu rabbi ñun sénégalais yi nañ leen muñ toog tuuti barke seexul xadim am réew bu ñu téyee loxo sàcc sa rek réew ba dox te Diomaye ci élevage bii nga jógee barki démb liñ lay demandé mooy criminaliser sàcc jur képp ku sàccate mel na xar ju tëj la 10 ans waaw sàcc moom téel leen nu ko ci réew mi rek waaw dégg naan Farba day social Farba lim doon jàppale ci réew mi ñan la boo sàccee àll réew mi boo ci social noo koy def social da ngay liggéey di social mais waxuñu nga sàcc alali jàmbur ba pare di social loolu du social. Ousmane Sonko bu leen defaroon ay tali en or wala mu jël seen kër yi def ko gratte-ciel defal leen ay piscine seen kaw lali da ngeen leen carrément Ousmane Sonko li ma defal baaxul. Alpha man aw ma benn diplôme man maa ngi nii ab cancre laa xaw ma dara lu may doyee diplôme yi yéen diplôme yi ngeen am ban njëriñ la leen amal Macky Sall diplôme yi am lan la ko jëriñ lan la njëriñ Sénégal mën na koo njëriñ ci poosam de mais wax leen ma diplôme yi Macky Sall am ban njëriñ la ko amal seen ministre yi nii ay ñoom Mame Mbaye Niang diplôme yi am lan lañ apporté Sénégal lu ay sàcc ki fen bàyyi leen complexé bàyyi leen topp enseignement général di fëyi ñun métier lañ jàng amuñ métier liggéeyuma jànguma aw ma diplôme maa ngi nii di toog di xoolee dara aw ma ko liggéey ma xëy ma gottu ma dëkk bi daa métti
Diomaye liggéeyul Sonko liggéeyul loolu nga bëgg a dégg waa léegi demal bul ñëwaat dégg nga loolu nga bëggoon a xam liggéeyu ma awma diplôme maa ngi nii damay taxawaalu bu ngeen amee liggéey bu ngeen ma jox dimbal leen ma ngir yàlla ngeen jox ma ko liggéeyu ma ñàkk ngeen jom chaque jour bu leen nit ki keppee ci benn affaire rek commencé la wax dëgg rek il faut ngeen jéem a détourner débat man du ngeen ma détourner parce que Seydina Mouhamed du ngeen ma détourner ma ne ngeen dem liiri rapport bi ngeen ait le courage toog jàkkaarloog nit ñi di ko tojandoo ak ñoom yéen dem leen jël rapport bi lépp lu ngeen ci gis yéen waa APR ngeen taal seen panel ngeen invité yenn patriotes yi nga xam dinañ ñëw waxtaan ak yéen ñu ñëw seen live fen loo leen pare génn dem taal seen live ñaawal leen après dem toog parce que amu leen xam-xam ay éléments de langage lañ leen di jox leen ko seen groupe yi ay ñoom Abdoul Mbow nekk fa ay ñoom ni ko wax ay ñoom Pape Malick Ndour nekk fa ñàkk fayda ba dee topp ay boy yu tekkiwul dara nga xam ne que carrément martak lañ nekkee ci dëkk bi xëy ñu gont ñu ñii dañoo kartu si université bay bëgg a dee ñoom ñooy dem naan tey exemple naan non dañuy ñëw di waxtaan nit ñi ci affaire de finance quoi man xaw ma finance mais lire naa rapport bi gis naa ci ay yoo xam ne seen ay français la bu ñuy lire rek 1 + 1 = 2 la rek da ngay lire rek xool ñu defal ay éléments de langage yoo xam ne boo xamul nga dugg ci dictionnaire bi dem Google laal ko Google xool ñu ne la lii lay signifier nga doog nga comprendre sa phrase nu mu demee man noonu laay demee man jànguma de waaw jànguma de waaye nag ni may def bay liggéey sama bopp di xam li ma bëgg a xam maa ngi koy def waaw te ma ne yéen ci débat am na leen loo xam ne bu leen ko posé du ngeen ma répondre parce que xamu leen li nekk ci biir xamu leen contenu bi Aïssata Tall li muy taxaw daan ce rapport y a pas de signature c'est pas avéré moom ma gën a bett quoi Aïssata Tall moom ma gën a bett quoi moom dafa mujjee ridicule quoi da ngeen a mujjee ridicule quoi topp booy ñu leen di nax quoi booy naa leen waa jox la ñu xaaj ñu dem ci internet bi xoolal duñ may waa Pastef dara duur rek ñun mun leen du may parce que ñun ak yéen du combat ñun ak yéen du combat Pastef du seen combat yéen ba ngeen yoree alalu àdduna alalu Sénégal bi téye ko seen loxo la nekkutoon combat ñun ak yéen sàkkatuwaa ba ngeen demee ba amatu leen dara instant da ngeen di seeñu Macky Sall jàpp ñu dañu mar lekk si njàpp yi bay seeñu suñu yaxee ñu yeewu ay dëmm ngeen li ngeen def nii jëfu dëmm la quoi jëfu dëmm la ñun mun leen a wax bañ dellu ginnaaw ñun fañ nekkoon démb ba tey fa la ñu nekk ragaluñu lu ñuy def làqatuwuñ nëbbatuwuñ après bu fi def lu mu fi war a def dañuy gën a taf la wax lu ñu neex nga woo ñu cybercriminalité wala nee na leen lijjantiwuñ ko ñun foofu miin nañ ko de cybercriminalité miin nañ ko yàgg nañoo taf nit ñi ñu fay yóbbu bu ñu fa yóbbee tamit dañuy dem wax li ñuy wax ñu pose ñu question ñu répondre après ñu dem toog suñu kër point final mais lu ngeen fi wax wala ngeen fen ko fi lu ngeen fi buub da ngeen ko buub loolu moom am sa demal ma ñëw lu ngeen fi neefee ne da ngeen ko buub par force ndax du ngeen yàq dëkk ba pare dañuy jaay réew man moom wax naa leen ko nee naa leen bés bu ñu fi génnee te waatee rapport ba ma gis ne que carrément après si def ay annonce nan dañuy marche wala dañuy def li nga xam ne mooy conférence de presse parce que Seydina Mouhamed dootu leen ko defati ñun ñoo ñàkk fayda ñun patriotes yi démb ba Macky Sall yoree ay balle pistolet di tëlikal di rey nit ñi lañ amul fi jàkkaarloo moom sa contentement imbécile yi bi ñu demee ba tey exemple yàq alal dëkk ba pare wëlbatiku naan dañ ñuy ñaawal ñun ñu toog di leen seetaan barki alxuraan ka man moom xam naa moom danañ ma jàpp moom bu fekkee loolu kese la man danañ ma jàpp ndax fépp fu ma gisati après su mu taxaw naan day def ay conférence de presse ay après su fu ngeen ko gis muy conférence de presse toj ak ñoom fekk yeggu ñoom foofu duñ nekk ay nit ñu bàyyi leen nag ñu def ay faux compte di saaga nit yem ci loolu mais physiquement ngeen génn ci mbedd mi naan da ngeen di casse quoi que ce soit barke alxuraan ka ay xeer war na leen sàppi te li ma ci métti mooy ay tappeti kese nga ci gis jigéen ñi sax xool bu kii amee sax boo woowee kenn sax mu dem di wuy ji sax doo fa gis benn góor jigéen ñi meer ñi ñoo fay fees dell jigéen ñi ak meer ñi jigéen ñi ak meer yi jigéen ñi ak meer yi da nga fay gis xale yu góor yi pendant sa temps ñoom moom lan lañ àppoo jeegu sampu jeeg yeneen ñànku yeneen yam sampu jeeg rek ngeen nekkee ci plateau yi toog saaga nit ñi ay ndey bi def ay faux compte saaga bu desee lu dul xeex ngeen sampu jeeg toog tàccu laay lay la loolu ngeen xam loolu dañ ngeen xam góoru APR sampu jeeg la xam ñëw tàccu laay lay la danga mu saaga jotee nag moo dàq saaga kuy saaga fi mais bu desee lu dul génn mu doon jigéen ci saasi ne man xolal ajaratu laa tudd bu tuddoon elage mu ne ajaratu laa tudd bu tuddee tey instant mu tudd tey pap mu ne papuska laa tudd wala papuchou laa tudd loolu ngeen
ngeen di woote quoi parce que amu leen fit booy xeex booy jàkkaarloo da ngay jàkkaarloo koo xam ne yow am nga fitu jàkkaarloo ak moom barke alxuraan ko yéen mun leen a jàkkaarloo ñun parce que amu leen fitu jàkkaarloo ñun parce que ñun bu ngeen jàkkaarloo ñun dañ leen noq et vous le savez pertinemment yéen xam nga loolu sax sàcc katu milliards toog sàcc ay milliards ngeen toog ne da ngeen koy défendre fan ngeen ko war a défendre ci ay conférence de presse man de man xaw ma tax rek man du may jege permanence su APR yi quoi fi ñuy defee seen conférence de presse yi man day fekk ma génn dëkk bi wala mu fekk ma jàpp ba du ma ko yëg wala dama koy dégg ci nit ñi wala ma toog ci TikTok gis jékki-jékki ñu dagg ay coupure vidéo mais ma xam yéen heure bi ngeen di def seen conférence de presse xam fa bien moom nañ ma jàpp yóbbu rek ndax yéen mun leen ñoo sàcc fenn wëlbatiku lu ñuy jaay réew di ñuy jaay bari wax dugg sàcc ñu teel nga ne non sàcc la mais xam nga rek sàcc bi expliqué loolu ngeen di defee sax mu toll nii sànq ba da ngeen fi nekk di saa gisatuma leen de dëgg moom ngeen di bañ a dégg mais le courage ngeen dem ngeen lire rapport bi am fi du toog toj ko ngeen toog ne carrément li ñu wax fi du dëgg li ñu wax fi du dëgg ngeen génne seen ministre yi nga xam ne ñoom la ñu wax ne instant bi ñu toll ñoom ñoo jiite woon direction yooyu noonu ngeen xool ñooñu noonu ne leen kaa leen ñëw sama live ngeen taal seen live invité leen ñoom ñëw démentir man bu ma doon yéen loolu laay def mais ay Abdou Mbow ngeen di woo koo xam ne def na 6 ans université 0 diplôme 6 ans université 0 diplôme Abdou Mbow moom mooy taxaw tey instant bi nii naan day toog tu sais que c'est-à-dire moom Sénégal neex na ay Pape Malick Ndour képp xamul ban lycée ban université la jàngee fan la amee tey instant bi am benn promotion boo xam ñëpp danañ ne kii kat ñoo bokkoon école c'était le meilleur de notre classe ngeen wax ma ne ma Pape Malick Ndour ndax loolu la def Mame Mbaye Niang ngeen wax ne ma lycée bii la jàngee fii la génnee diplôme bii la am université nangam la jàngee woon nii agrégé en nangama sam ngeen wax ma ko te gouvernement bi bu ngeen fa demee ak ki alxuraan nga fekk ay ndaanaani kese fa nekk bu ngeen duggee ci ñii ngeen xam ne ay ndaanaan dafa nekk ay docteur ngeen fay fekk ak ay professeur Abdourahmane Diouf ay docteur Mabouba Diagne ay docteur Cheikh Tidiane Dièye ay nit ñoo xam ne c'est des gens yi nga xam dañoo liggéey dans les plus grandes organisations mondiales ñooñu ngeen fay fekk ay magistrats de haut niveau ngay fekk fii ci gouvernement bu bees bi mais bu njëkk ba ay ballopuy de rek ngay jékki-jékki dégg ñu ne benn Maodo lañu falfale moom kat waaw dafa am kii nu mu tudd sax benn base politique bu dëgër barki alxuraanu karim ku leen jàpp mbaam dégg naa rek Abdou Nguer moom mooy meilleur chroniqueur de bi damaa gis fa ne Abdou Nguer ñu def ko meilleur chroniqueur donc photo boobu noonu laay tëjee quoi donc il faut que ma ñamal leen ko pour ngeen ree tuuti quoi gars yi da ngeen a concentré boobu ëpp xaar leen ma may leen photo bi meilleur chroniqueur Pape Ndongo may envoyé nu de war ki alxuraan waaye jarul de waaye bu dee dee daal waaye da ngeen a concentré boo ëpp oui sama day lii mënu ma ko la bañ a taf quoi barki alxuraan kariim lii nii bu ma laay moon ba laay bu jeex taf ma lii bilaay walaay dafa am lu ma neex lii laa reetaan barki alxuraan ba sëb waaye ak Saint-Valentin yi bu sol rouge naaram bi nii mel na ku doog a jóge daara ja non Sénégal sériwuñ barki alxuraan booy wul ñu sériwul ba jàpp Sénégalais waa APR kii mooy seen meilleur chroniqueur APR kii barki Seydina Mohamed rus naa bokk moom plateau billaahi wallaahi barki Cheikh Tidiane kii damaa rus a bokk moom plateau wóor na yàlla kii mooy meilleur chroniqueur APR non Sénégal barki alxuraan bi ku leen neexul rek xaw na nga amul connexion waay prime
bi kay moom lay ñëpp di laajte instant yu toll nii waay non ñett fan ak nii reetaanu ma mais lii moom parce que alxuraanu kay il fallait que ma taf ko quoi pour may leen benn quelque temps ngeen reetaan tuuti kii may am lu ngeer ne lañ mooy meilleur chroniqueur ay sarab lii waay seet waaw daal Sénégal daal nit ñi la ngay bàyyee quoi instant bi waaw Bassirou Diomaye du wax ci lii Diomaye waxal ci lii ñun xale yi ñoom nee nañ kii lañ bëgg a def référence quoi ah waa APR ñooy ay mbaam seet meilleur chroniqueur Abdou Nguer ak kan moo ko jox prix bi man maa ngi lijjanti essentiel kan moo ko jox prix bi ba ma mën leen a defal vidéo bu baax saaga leen ba wëndeelu mbaay xam naa ne foofu laa commencé saaga ndax ñii nii ku yàpp nit ñi mooy kii ay 2025 la mi ngi nii daa sa kii nu mu tudd sax la Big Fall mi ngi nii 2025 la meilleur chroniqueur ak kii rasulilah non lii doo la war ñii la ñoo ñu jiite woon xamal nañ ci ku ñuy jafandu léegi nee nañ ci waajale yi jafandu naan ko ay meilleur chroniqueur di ko invité ci ay plateau di def ay plateau dañ koy invité pour waxtaan ak moom waay barki alxuraanu karim Sénégal neex na nag non lii laa reetaan tey ba nit ñi di ma xool dama koo ree tey ak rouge noir bi dama reeye ba sa biir métti ma ne leen kii nga xam ne Ndiassé da koo jàpp keroog naan ko yow lan mooy sa objectif quoi yow lan mooy sa objectif yow chronique bi ngay def nii yow lan nga ci ut quoi ak yow ban objectif nga ci am ak lan nga ci bëgg a jàngal nit ñi mu ne ko dara kooku la ñoom waa affaire jox meilleur chroniqueur bi da xam naa ne lii tamit wër na yàlla lii bu amul moo tax dina am blessé non si désolé mais barke Seydina Muhammad kii ruus naa sax tooga moom ci plateau billahi wallahi parce que man kii damaa gisul plateau ba ñu koy invité di ko fa teg kerekal dof yi mu toog di exprimer wu di wax di fëgg dënd gars yi di ko invité vous prenez la médiocrité guys ay Badara Gadiaga da ngeen di prendre médiocrité comme pas possible plateau yoo xam ne suñ doom yi dañ ko war na xëccoo di ko dem di seetaan yi mais plateau yooyu man sama doom man du ma bëgg mu toog di seetaan plateau bu kii nekk man sama doom du ma ko may plateau boo xam ne tey sax mu koy seetaan tey Badara Gadiaga di fa nekk di wax wala un apériste taxaw fa di wax barke alxuraan rus naa ko parce que amul benn xam-xam amul benn wax bu mu fa mën a wax bu am njëriñ boo xam ne man sama doom tey instant mi toll nii mën na koo jël tey utiliser ko ci dundam mënul amul après kii ngeen jël ko ne c'est le taf ko meilleur chroniqueur ay waay barke alxuraanu kay il ne le mérite même pas mais xoolal photo bii man chronique bi meilleur chroniqueur bi ma gis man moo ma def daaj moo tax ma tax ko fii quoi pour may gars ñu reetaan parce que gars yi sànq dañoo concentré